ngeen jëf mbokk yi ñi safo di cette ancienne télévision Sahel TV ñu dik ak ñi xabar li ci gëna fess ñu kay doré fi ci réew mi and ak jitu réew mi Mohamedou Abdou Aziz gannaaw bu mu amé ap ndaje bo xamni amulo nak ak ñi nga xamni ñom ñoy wa partem gannaaw bu mu génné fofu nak janoko taskatu xabar yi nak nonu micro Sahel TV dekk nañ ko seen micro ngir laaj ka nak lu soxol ci ay copper yo xamni ñu ni nak daf ko jël dal diko yobbu fele ci bitim réew lu tollu nak ci $2 million de dollars lolou nak muy xamle ni dal dara amu ci ni lolou dafa nekkone ay cadeau yo xamni dal yekati non ko waye dal weddina mbir momule ngir wax ni amul ben yon batay ci ap reportage bo xamni dal la amul non ko lu soxol nak lu tollu ci juroom ñaar ak juroom benni parti yi nga xamni jeewruñ buñu denk walu mbir rew mi ak yaatal jot na ci def nak ap communiqué ngir wax ni dal yew wi nañu parti yoyé lolu nak ñu dal diko sukkandiku ci sakuti fu yoon bo xamni yëkëti nañ ko ngir wax bëpp parti bo xamanteni amul nak plus de 1% dañ lay dal di yew wi ci liggéey bi nga xamni ñu ko doon def soxol walu mo politique nak nonu ñenn ci nga xamni nak sen parti ci la bok ñom yëkëti nañu sen ay cadeau di ñaawlu mbir mi nga xamni nak yëkëti nañ ko ba dal la ñu ni parti yoyé légui nak amatu ñu fi ci réew mi manam liggéey bi nga xamni ñu ko doon def dal la amatu la lolu nak metti ne lolu ba tax ñom tamit ku nekk ci ñom yëkëti na cadeau ngir wax ni dal mbir mi doon na lo xamni rafetulu ñu ko ben yoon na batay ci ap reportage ñuy wax nak digënté réew Mauritanie ak réew ma Israël ñom nak gannaaw buñu daggé nak liggéey bi nga xamni sékkon nañ ko bobu batay nak ci jëflanté ak jokkalanté bi nga xamni doxon na seen biir loolu nak ñu ni nak le 6 mars la woon ñuko doon fatiliko ñen ci ay kilifa ñom timi di fatiliko mbir mom leba tax ñu def ci ay jangat di wax ni mbir momu dal amna fukki at ak lu tek loolu gannaaw bu mu amé nak bobu batay am ay kilifa yo xamni dal def nañ ci ay jangat waye in nañ ci ay leral yu leral batay ñu and ak wa keur jeewrin bi nga xamni mom lañu denk walum ada ak ciosan ñom nak amul nañu ap leul bo xamni yëkëti won nañ ko ngir waxtaan seen biir lu soxal ay téré yo xamni nak wa keur jeewrin bi ñom ñoko amal ak lu jëm ci ay magazine ak ay journaux yo xamanteni yëkëti nañ ko lepp lu soxal nak walum ada ak ciosan rew mi ma nga ca waye lu soxal timit kilifa yi nga xamni ño nek ci rew mi di bind ci ay téré waye timit di wax lepp lo xamni da fay fessel adak ak ciosanu rew mi ngir ñu gën ko ar waye ngir ñu gën ko timit yëkëti ci kaw lolu nak taxna wa keur jeewrin bi ñu amalon am ndaje bi don ci yëkëti nak lepp lo xamni wa keur jeewrin bi yëkëti nañ ko ngir fessel adak ak ciosanu rew mi batay ñu daldi and ak wa police ñom timita gannaaw bu ñu jotta xamlé ni ñi nga xamanteni nak ñom ño def ñaawte fu ñom ñu daldi fat ku ni nan wulud biru gannaaw buñ ko faté ñu daldi ko lak ñuy wax ni nak police jotna tek ci ñom loxo ci ñaawte bi nga xamni def nañ ko babala ñu leen di jël yobbu leen nak ci kër yoon ngir ñu daldi leen atté ci ñaawte bi nga xamni def nañ ko fi ci rew mi batay ñuy jéxal xabar yi ak ki nga xamni moy Hananaoul Sidi nek général de division mom nak ci ap communiqué bo xamni dal la yëkëti nako ngir wax mi ngi jall nak askanu rew mi ci ñi nga xamni ño ñak seen bakkan ci ay soldats ñom timit ñu démon ngir défi nak lepp lo xamni dafa yok karangé waye lepp luy xex mbiruma terroriste ba am ñen ci ñom ñu ci ñak seen bakkan tax ki nga xamni moy Hananaoul Sidi général de division mom nak yëk yëkëti nak bataxal def ci ay kaddu waye nak ngir jébal jallam ci askanum réew Mauritanie ak ñi nga xamni ño ñak seeni doom fi ci bi réew mi jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd bi ak teewlu bi seen télévision Sahel TV di leen jox dig rajo bu ëllëg inshallah ci yeneen xabaar.